alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xarful qaaf li ci borom téere bi nar a jàngale raximahullah mu ni alxamaam walximaam walxumaam ma nga nekk ca majzuur rajazam ba tey mu ni la quula li atyaari alxamaam tabikiinani xatta alximaam ama tara yabna alxumaama maa fi lhawa min karabi nee na quulaa wax leen dégg nga yàlla ni fa quulaa lahu qawlan layyinan Muusaa Haarun lay wax quulaa buñ ko waxee amr la ndigal la waaye liñ ci namm di digal ñaar waaw bu fekkee waxoon na qoolaa la ñuy wax bu fekkee kenn ku góor ngay digal qul nga koy wax bu fekkee ku jigéen nga ni ko quuli arab xam nga ko moom ak ay tasrifaatam waaye mu ni quulaa wax leen li atyaari alxamaam atyaar jamcu la ci tayr wala nga ni jamcu la ci taa'ir bu ci ne jamcom la mu ni wax leen li atyaari alxamaami ñeel yay naaw ci pitax tabkiina nii da ngeen may jooy xattal ximaam ba ci dee sax bu ma deewee ngeen continue it di ma jooy ama tara xanaa gisoo bokk yamnal xumaam yow dooma xumaam turuwaay la waaw ju siiwe loolu ñu koy xumaam loolu turam la mu siiwe ko mu ni xanaa gisoo yow mi nga xam ne yaay doomu xumaam maa fil hawa li ne ci alkande hawa day firi alkande alxalaak da koy firi hawa tamit dana firi rot mooy jóge ca kaw ni dërri ci suuf hawa kon am nay firi waaw maa fil hawa li ne ci li nga xamante si nii mooy ak alkande min karabin ci ay njàqare kon foofu liñ ciy jàpp xamaam la te moom pitax lay tekk bu ne ximaam mooy dee bu ne xumaam turuwaay la moo tax mu dikk ni dafal xamaam su ne xamaam fatxa xaagi masko maskak tàlli kaw mooy at-taa'iru bi aynihi mooy njanaaw ci boppam waaye njanaaw moo xamante si ni moom lañ ci na muy pitax ci boppam moom lañuy wax xamaam قال الشاعر يصف مكة حرمها لله تعالى في كلمة خالية من النقد waykat ba doon wax ca Makka ak na nga xam ni noonu la ko yàlla araamale ca lépp lu fay naaw ko armal ray ko ci bayit boo xamante si nii amut li nga xamante si ni mooy ay tomb moo tax mu ni la xaaliyatin min an naqdi bayit ba lu ca waaja doon wax nee na aataakaha allahu akrama xulla ma xalla muxrimuha wa taara xamaamuha nee na aataakaha allahu ma ngay wax ak Makka naan yàlla jox na la ko te it akrama xulla lam la jox mooy la gën a tedd ci am mbubbu xulla dañ koy wax mbubb waaye liñ ci namm nag mooy mbubb ak tubay nga man caa am loo sol ak loo woddoo loolu lañuy wax xulla waaw xulal mooy jamu ba nee na maa xalla muxrimuha nee na wàccut muxrimuha kafa armal moo xam day aj moo xam day umra wa toora xamaamuha kiyam daa di naaw am bita xam naaw liñ ci namm wax mooy du fa wàcc mukk ka fay aj wala muy armal pitax ma daal di naaw waaw pitax ma du naaw ndax jotewul dara ndax boo xasee aj wala nga armal pitax ak nu man di mel yow dëgganutul ci yow nga koy rëbb sax kon jotewuleen dara mën nga faa ne mu ne fa te dara du xew moo tax ka fay armal wala mu fay aj du fa wàcc pitaxam may naaw ni pitax ma xam na ni moom ñu ngi ci sécurité kii sañu ko def dara waaye foofu liñ ci jël mooy xamaamuha pitax moomu
bu nee la alximaam bil kasri mooy maska ak tàlli suuf xaagi mooy almawtu mooy dee. labid doon na wax yasifu baqaratan tamnau an nafsiha kilaaba sayd doon na melal ci nagu àll woo xamante si ni ma nga doon défendre di jañ boppam ngir xaj yi rëbb ngir ñu bañ koo lekk. moom lam doon wax moom labid dani li tazuudahunna wa ayqanat in lam tazud an qad axamma min alxutuufi ximaamuhu. nee na li tazuudahunna mu leen di jañ waaw tazuudaan na mu dikke ci alquran li tazuudahunna mu leen di jañ waaw wa ayqanat tam am lu ko leer moom baqara boobu nagu àll woowu in lam tazud su leen jëñut ngir ñu bañ koo lekk défendre boppam an ci ni qad axamma wér na ni jege na ximaamuhu ak deewam min alxutuufi ci deey ma nga waxi loolu ci baxrul kaamil. waaw su deful loolu kat in lam tazud su défendrul boppam an qad axamma jege na axamma mooy qoruba xutuuf mooy ay dee xatfu mooy la nga xam ne mooy mufrad ma waaye foofu liñ ci soxla mooy ximaam mooy almawtu mooy dee. bu ne la xumaam nag dommaka maska ma xaagi maska ak lonk ismu rajul loolu turuwaay la joo xam ne moo siiwe xumaam. waykat ba doon na wax naan taraknal taman ko wax ci baxrul mutaqaarib mu ni taraknal xumaama gadatal waga wa atbaahu toomal qashami. nee na tarakna bàyyi nan kunu ba alxumaam ci boppam nee na ñun ñoo ko ba gadaatal waga ba ñu xëyee ca lëgg ma alwaga may fa coow la gën a bare waga foofu nag buñ ko na waxee lu ci gën a namm fa kankang ya gën a bare ak tell ja xeex ba moo tax dañ koy firi alwaga ab xeex. nee na ba ñu xëyee ca xeex ba kan lañ fa ba alxumaam ci boppam ci jëmmam lañ fa ba waaye du moom dong waaye wa atbaahu ak ña nga xam ni ñoo àndoon ak moom topp ko di ko jàppale ne ci ay ndigalam di xeex ànd ak moom. nee na ñooña lañu ba ñu xëyee ca xeex ba waaye dañ leen a ba taamal xashaami ñu doon la nga xamante si ni mooy ñamu gaynde ya wala nga ni ñamu la nga xamante si ni mooy tan. xashaam day firi nasr di tan waaye xashaam day firi gaynde. xashaim mooy jamu ba. li mu bëgg a wax mooy ba ñu xëyee xeex ak ñooñu xumaam ak ñam àndaloon doonoon ay toppoon ci moom dañ leen a bàyyi ray leen nga xamante si ni baleen foofa seeni medd ñu mujjee doon li nga xam ne mooy yàpp woo xamante si ni da koy jëfandikoo mooy tan ya wala gaynde ya. waaye li ngay jàpp mooy alxamaam buñ ko waxee pitax lay tekki. bu nee la alximaam li muy tekki dee la. bu nee la xumaam waay la joo xam ne looloo di turam mu siiwee ko.